waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision Walfadjri ñoo ngi am mbégte di dëkk ak yéen ci benn jataay bu spécial jataay bu nga xamante ne daanaka mënoon wax ne pour indi ay réaction ci jataay bu ko jiitu woon di grand format di émission bu nga xamante ne def nañ ko fële ca kër Ahmed Khalifa Niass tey ji nag lañ bëgg a ñëw bëgg a ànd ak yéen ci propos yi nga xamante ne waxoon na ko ci biir émission boobu ak itam yan réaction la war a méngool loolu tax ñu dalal ñi nga xamante ni seen xel màcc na ci wàllu googu ki ci njëkk muy al oustaz Omar Diallo moom la ñu dalal tey ci jataay bi oustaz Omar. ci beneen côté bi tam ñu dalal ki nga xamante ni moom moo di al oustaz Atoumane Samb nekk koo xam ne xam-xamam màcc na jëm ci wàllu histoire moom tamit aussi moom lañ dalal ci plateau bi oustaz Atoumane. jërëjëf dinañ ñëw nag ci point yu bare bari bokk na ci point yi nga xamante ni jot nañ koo dégg wala jot nañ koo far yëpp sax xëy na waxtu gi dañu ko may mais ci biir waxtaan bi dañ ko gën a développé. dinañ waxtaan ci li nga xamante ne moom moo di salafiya parce que gis nañ ni ki nga xamante ne moom moo di Ahmed Khalifa Niass wax na ci salafiya lu bëri wax tamit ci wahabiya wax tamit ci ki nga xamante ne moom moo di docteur Ahmad Lo bi nga xamante ne moom moo bind téere bi di taqdisul asxaas di téere bi nga xamante ne jot naa indi ay coow yu bëree bëri ni ki noonu tamit ci jëmm ji nga xamante ne l'islam yëpp dañ ko respecté mu di al Bukhari al imaamul Bukhari yeneen propos yi mu ci indi mais laata may dugg ci li nga xamante ne moom moo di masaayil al fiqhiyya yi dama bëgg a njëkkee ci al oustaz Atoumane